monu ngay man dama bandi duma balé man xalé duma sen morom barki nabil mustafa duma sen morom lu way jël 5000 man dama bandi dama pagal am takal man bu way jël 5000 bu and ak jaarom ak kulyew ak yeppam 5000 mu gaaw xol len 5000 5000 ma debbu rew mi ba melni sul ak badja yow munoma takali dami nyaay da nga xé é ana ki dédé munoko bay ko madja na pause sawé yu guddu yi yakam fi xalé bi 5000 wota len xalé ma takko ba paré ngén wota amna façon yu bari wa baaw yeen ñi xamni yeena am xew di dem ci marché diko jindé ay ñetti jooni ñenti jooni man mam jaay savon international xol len li ma leni jaay xol len mom ak jaarom 5000 francs plaqué original dam bracelet wota len 78 418 05 94 ni ma togué ma debbu rew mi ba melni sul ak ba djeg barki serigne fallou barki kay tak bracelet bi kay kay takal ma bracelet bi 77 369 04 45 amna façon bu ne xol len bi ma tak 5000 francs 5000 francs 5000 francs ma chéri mok bala selem te ngeen indi fuma ko def 5000 francs ngeen wota 77 369 04 45 78 418 05 94 ma chéri xol len lima tak ma chéri xol len lima tak numu tubabe plaqué original 5000 la ilaha illallah amna ay façon ay motif la neena la ki kay man ak ki kay jëm duñu ben amal len ma ki bu rouge buma def bagage ma chéri amna façon bi mom ak bracelet xol len 5000 xolal ni mu rafété tubabé 5000 francs dëkk bi yëngu mag ña xéxi xalé ñaani xoñ néna len ak mam ndjay savon international néna len bu xol len baba xolal façon bi yaw waaw xolal façon bi 5000 xola 5000 francs amna façon yépp wota len 78 418 05 94 77 369 04 45 xol len mom la tak ni collier la ak li ak bracelet ak jaaro baram 5000 francs neena le limay jaay mako mom yakuma marché de ma chéri man yakuma marché limay jaay barki nabil mustafa mako mom buma nexé jaayé juromi dërëm ma chéri néna la commerce jangum commerce minima day lèr jangum commerce minima day lèr é dama xam ni ñu commercé xam ni makoy défé wacc ko bamu wacc kuy jaay waat yaay neex lé li bo démé master 5 ñu la koy jaayé 12000 mba 13000 makoy jaayé mom ak collier wam à 5000 francs ak jaaro nopam amna façon yeb fa lo jotté mom nak ba ngay ngi histoire nak sama doom da nga bari histoire da nga melni kuy jafté bu ko falé lo ko bëgg wax rek xol ma ci man ma yaayam da fa bari histoire da nga bari histoire ba Seigne Touba da nga bari histoire mo ni ko 5000 francs nga wota 78 418 05 94 amna façon bu ne mo ngi ni xolax xale ma dajji len façon bi amna façon bu ne 5000 rek 5000 78 418 05 94 77 369 04 45 yen ñi wote naan employé noppalu len nak ndax jël na ba paré 5 minutes da ngeen ni wote naan employé xol façon bi ma chéri plaqué original xol bi and na jaarom ak bracelet ni lay mel xol len bi ma tak 5000 francs amna jaaro amna bracelet amna lepp 118 418 05 94 xola ma chéri amna façon bi plaqué original ma chéri du fouri du yeb kenn du ko ñambas garanté la déggal li 5000 néna len man dama band néna len man dama pagal néna damay sét fi sénégalais bëgg ma len koy waxal xolama bi jaaruma tax
xoluma bi jaaro bu jek tuba bi collier 5000 francs nga wota telephone fo meunti nek ci adina ñu fekk la fa livrer lako dekk bi day daal yu xaarama video ko duggal ko sama page sinap tay dama am sinap tay tay xale ben xale dootul titerot ci sinap nan sinap xama def li ngeen duggal mako sinap kuku mes amours ci lu ngeen nek j'espère que ni yeen ñeppal ci jamm gis ngeen jaaru yima tak ak bracelet ak collier bu rafet tek ci bracelet bu jek gis ngeen 5000 francs nga wota telephone 78 418 05 94 77 369 04 45 5000 5000 francs dekk ba yeungu mag nga xex deegal bobu jaaru bu tubaabe 5000 la 5000 la ensemble 5000 mes amours ci lu ngeen nek j'espère que ni yeen ñeppal ci jamm gis ngeen jaaru yima tak ak bracelet ak collier bu rafet nga dugalale mako tek ci bracelet bu jek gis ngeen 5000 nga wota telephone 77 369 04 45 5000 lu ci way man 5000 francs dekk ba yeungu man nga xam dafa am jaar occasion deug bobu jaar bu tuba am na am jaar occasion yo xam bu ngeen ko gisse du ngeen 5000 la 5000 la ensemble 5000 fuku mes amours ci lu ngeen nek j'espère que ni yeen ñeppal ci jamm gis ngeen jaar yi ma tak dafa am jaar occasion yo xam du ngeen ko gisse du ngeen ko jël ak kulim bu rafet ben bayyi nak ba mu manke ci bracelet ba tabaski jot ngeen dem diko wër ma 5000 yi dang koy jënd par occasion la dang koy jënd par occasion la da ngay sensé jongoma lo sol mu jek xol li ma sol rek numa ande ak mom gis ngeen li ma sol rek ni dafa tubabe ba pare dafa classique tubarikalla ay waxamatul nga tubabe nan si si non non ñu tek ci nga nan c'est que c'est à dire amna xala yo xam da legui nenañ ay tubab lañ non da lañuy def si non to manal mu mbeuke sen nday ngeen nan ay tubab ngeen non senegal dafa neex lu jek jek sale gis kuna non non pas encore non amna ñu neex nak bark sayidina mo amna ñu neex amna ño xam dañuy tok ba ci yag rek di laq ay français wala ñuy wax ba ci yag rek di prononcer da ne legi ay tubab lañ non senegal dafa neex senegal dal le ku ci am ben 100000 legi prononcer 100000 ngay prononcer 100000 legi na yi ben 5000 ku jaay wat yaay neex le wa ma wan ko motif yi amna motif bi amna motif bi ma tax amna motif bi bare na motif de bi wa dafa rafet bi ma ñëkëté je dafa rafet 5000 jaarom ak bracelet dugal nga wapay 118 418 05 94 117 369 04 45 à 5000 francs xala yeng koy jënd def plaque original ni mu mel non lay mel plaque original ma chérie plaque original nga deub rew ba melni soule bay xala yang koy jënd ben la jël 70 barke sayidina mohammed dama la koy jaay garantie la man sin la demone da fagn koy tegge xale bima duggé sin la sen link ya mes jamo man fagn koy jëndé dabil tubarika la xale yang koy jënd xale dañu xam lu baax Lima tak kala bas. Duma tak tu. Lolu sok dikki ngien ko de. Sole wul. Bas ne warna may kan ni ko so. Ni ko mi da yomou nak may bandi may toma ay way ko ko waye ma jelle ko ma deli fu ñul bi ne ko ci ba ko ci pingel ko na dama
fara xala yang koy sokato mo ngi ni amna ay façon chéri benen façon baangi ni a 5000 francs mom la tak ni xol len 5000 jaaro la andak ak li 5000 yeen lima le xolal xana xamo rew mi ngeen ma wara xexal ba gañu xam nga lutax lu ne lay deg ndax yeen sama non yu bari xama la noko waral neñ dama yak marché barké serigne fallu mak li bo demone diko jënd yang ko jundé ay 12000 13000 barké sayidina mohammed may dem di tukki di len jënd bi avion dem di len ko jëndal di len ko jaay 5000 yeen da ngeena wara xex ba dé ndax man bu ñu buma naré daanu sa mbaama peutax yeen ma wara capturer barké serigne fallu mak ndax sax jour bu yalla sax rek damay ray sama bop ndax yeen ndax li tay ji lu ne ko ndama ci fek mën nañ ma yak lu ne tay ndax man je risque Allah di fallo sama serigne da na risque mo garanti won ruuy fallo bu sa jex rew ma ma jabe bu ma jar ma na dal ko rek ya ngi dem may fakki na seen mo pass Dara 5000 francs nga tubabe lu way wax nga dugg ci 5000 nga tubabe lu way wax nga dugg ci kuma ja ndurowul amna ay motif ma la de ngay wax lo sang ba len mo nek ne 78 418 0594 ba jël na motif bi amna xola motif bi ma tak ak bi du ben waye man nak bima tak je play parce que daf ma neex trop sama nga Ma jabe, ma jabe, ma jabe.
Bima tak ketek tek. Bima tak wa mi ngono mi ngono. Semil. Allo. Semil para. Bima tak da men wa yow ye motif je para. Am bebe tek ma. Dinama bisu bar. 118 18 94. Mang lay jox bi ma tak benen yepp rafet. Yi may jay ni yepp rafet. Wa sa ma takkar ben ñom dañoo taamu ben buma tak buma takkaté ben ngeen tuddu yalla looy man buma ci tak rek dafa rafet ma chéri buma tak mo ñu tak rek dafa rafet amore ka takkal ma takalat ma bi ñu yuxu ñe ko lepp lay andal ani bu yo ko dag mako takal mu séré deng duguma mu yamba xol len bi may waja takkat dekk bi yengu ay way kumay dimbali ñew takal ma xol ni mako takale ni mu yembaxe kay takalan ma kay fu kay fu munu dara xale bu munu dara pila ko gis de defal ci der kamure xol len bi ma tak ba mes ma xam nga ni bi ma tak ci dak barki sayidina muhammad bi ma tak ci dak ma ay xana ba ngay woto nan dama sazel ya ba te ngeen torop waaj ko do bind na ko ba pare kuma tak ko mu sene waaw kuma tak ko mu sene bu way jël 5000 man fi lay am dede da ngay duggal ci pax yi ni da ngay duggal ba mu sene moy pax yoy takal ma ba mu sene ku nek ak sa bëgg bëgg bi mom ba ko jël bi mom même bu jexé webo ngeen te tar soru tul man nak man ma ko jël ka fuma ci rewuma ci seen yi ngeen nek sax nekuma ci bi amul mam jaay tekki ko de ku len ne mam jaay tekki na tekki bi mu tak ne ko neena du ko tek bu jexé duma ko tek ay nga bayil amna barki serigne touba mak da nga tak sa fa mo ngi ni pax yi la pax yi la ni nga koy duggal ko ma defa nank du duggo biso be ma wax rek la takal ma ko Allo yow de ñeppala tane fu nak fi la la takal ma xolal bi ni la mel xolen xolen façon bi ma tak xolal duma la ko jox barki señ pa wa mo ngi ni duma ko tekki bu mom bu jexé fi dotuma tekki bi ma tak bu len tax sono sen bop li ngeen bëgg rek la bëgg am ka takal ma ni bima tak 5000 fan la nek yow fu ay bi fa timbala xol len bima tak xola xol len bima tak gis ngeen ni mu tubabe wayo bima tak de mom jaayumako bi bu bima ko mom bima tak mako mom de bi jaayumako de pour te dire pour ngeen xam ko gis ngeen bima tak mo ngi ni 5000 francs mom ak collier jaayumako jaay mako de 5000 dafa yomb di wax fa deug yalla wax fa deug ya rew mi mom dañ ma war di tapatel rek rew mi mom dañ ma war di tapatel rek 5 minutes dal limay def dafa grave ay sanni ko tak luna xajna ci yomal ni ma ni ma tak la xol li ci dess 5000 francs buma ci takkar da ngeen yuux
original 5000 faral ma yow faral ma yow amna jaara amna ci amna lepp ne ko ensemble la ko bi ma tak jek na amna kay mo jottam ni ko telephone yeu beug jël bima tak ni bay li check na nak wa mo li defara fat jinn xala ma man am bima tak la am allo wow wa amna amna ko no apa yang mau tahu apa ini kali ini ombak dunne di mata ke junni ma cheikh numero 418 418 0594 77300 man sama bagage dama ko yakam li ak fa fe yag bima joge sin batay mi fi way man étape par étape man étape par étape lay jaayé man étape par étape di xam touma limay jaay aussi non yakam touma ko pour jaay dara rek di yakam tini man étape par étape buma taxaté benen ngeen tuddu yalla dima tak na ñaara ci dess baba ni ni a 5000 francs suma paré dindi vidéo bi 5000 ben na 5000 mo ngi ni xola abaay ñew na wa 5000 dekk bi yow 5000 5000 ma dekk rew bi ma melni sul ak ba jek ma man ma ab doole 5000 bima tak lay bima tak bima tak sama ko li ci def ben ma xam ngeen buma takate benen ngeen tuddu yalla ma xam ngeen buma takate benen ngeen tuddu yalla 5000 francs aminya yi ñu bind nañ la ko jox buma takke benen ngeen tuddu yalla jooni baba day dagal ngeen la fu tekil ma bi ma tak benen bima tak ben bi mo ci dess ben sal nank bala li di dam nak ha am mo ngi ni ben bes kama tak benen ngeen xol lenam ni do lené wala tak tira ngeen ha ay sen patwa
fala sama ben ben mama jog nen xol ko atwa Ami ya ka takal ma bi. Am tagal non te gina. So dam. Ami ya ka. Ami ya ka takalan ma bi. Bi mom buma ko takke. Final final final. Mako denchon final. Final final final. Mako denchon final. Wa. Bi final la final. Bi mako denchon. Xolene bi ma tak final bi final la final xolene bi ma tak final la final mu jeex ma man kay baba ma man kay bi ma tak final la mu jeex final xolene bi ma tak 5000 francs ben dona ko ma 5000 francs demu demu nañ ko wa demu ko mo nam za bu ko boy bi ma tak ma chéri 5000 ma chéri bi ma tak 5000 waaw waaw xol len bi ma tak ye am na ben gam ben ba ba go xamne ki la ci sen ni da dia am keur ma sar bi neena nga doli ko benen fu jeul keur ma sar bob nga yokal ko sar fu jeul keur ma sar bob ci sa nga bindu ko bindu ko ba neena bu tax ni tekke bi ma takka jek ko len fitis bi yok ci yok ci xal yok ci data bindu way da ngay bindat bi boy calculer ci ki bi ngay xol Lemu jeex nak Mam ñay sa bo rew mi xamna la dag la man xolal sama concerne pas luma saf lay def luma neex lay jaayé limay jaay mako mom limay jaay mako mom nima ko takalé xawta sér da waron sér xol len 5000 li ya ci dess 1 2 3 Ima tak 5000 Ima tak 5000 ku ne nodd ku ne talal ba sibi khutan nga tejj Am nyaa yi ñe bind dama nga roñ yeb 118 418 05 94 77 369 04 45 ngeen wota telephone fi ngeen ci lo nek Yang ci jam nene sa ba yang ci jam ñaari nduro nduro ne ko nduro rek mo fi da nene ci lo ne sa ba yang ci jam sa ba bi wa ma fay defa 118 418 05 94 77 369 04 45 nene man nga soxalon japp na de est ce do bay ba ci kanam ma ci direct bi instant yi apa rek den ci kanam rek instant yi damay direct mo 118 418 05 94 ana ki bata ku am ku 118 418 05 94 77 300 kuma de ka set ko fikki bi mari ci bom neen ay 17 heures Allo Allah Allah Xola fe na do fa gis ben 118 418 05 94 Xola fof na dessu Bu meul la dara Yo ko la nek fof
Neko lima dese bari ko diam na mota li rek moma dese 5000 wotalen gaw ñu jall ci lenen 78 418 0594 77 369 0445 ngeen wota telephone fu ngeen meunti nek ci adina ñu fekk len fa livrer len lima dese bari 78 418 0594 4 mois ci dess 4 ma jall ci lenen 78 418 0594 Amine Ndiaye libéré zone ci souf tanki dama nga jël ko 78 400 77 369 0445 ñaanale lima jaay yakam tu loxo si lepp sin la ko jele tempo tempo rek yakam tu ma chérie ko lié ciubi sax amna ciub ko lié ciub yépp 5000 francs bi fi la fait ci am yow am bay bala ki doon wax ci ma sikar dal ma jeexle kay ben fra mané ko ma jeexle kay ñaara ci dess lo xamni 50 la woon semi semi 50 ñaata la ma wacc te di semi semi 50 ñaata la 500000 oh my god jaagu na 500000 ci fadar gi te journée bi demagul fen ba neura jot une heure mo jotto ko ma jaay 500000 50 la la wax 5000 5000 francs ma wacc 5000 francs ben na ma dessé ay way ben na ma dessé ma wacc ma ñëwaat ci lenen 50000 moyen sam li xalé di jaayé 10000 francs man ko jaayé 5000 francs xolel ma bobu collier 5000 bobu collier 5000 5000 francs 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 5000 francs
Baba kara. Eh, ini. Eh, padu fu, bali ngai dewa, jom sampai padu. Kapan?
Bi da mo ci dak da ngeen di joyo yeen ñep
tay direct bi tay ngeen di joyo ba fajar tay ngeen di joyo di fam nyaa yaangi lañ do lek ni may waja takkat 5000 mam ay yow yow ami nyaa kaalen takkal ma li ami nyaa da pause bi may waja takkat 5000 baxna ya ko da ba may kuma dañu na fu da tak ma ka tak rek bi may waja takkat 5000 Wow! Kolen bima takat 5000. Ay way jay ko tu takay balen ma. Ay way jay ko tu takay balen ma. Dañ ma ligay sama wuju yaay ma ligay. Wow! Takatal bima tak 5000 bima duma ko tek. Lo li jek na de. Damay pindé sax. Billahi xamo wala o fekké na nga yobbu. Xalé dañu pose ko do sen xol len bima takkat 5000 xol len. Dama bëgg nak. Ma ciir xol len bima takkat 5000. Xol len yoyu jaaro. Bima takkat 5000 xol len. Wota len mu gaaw. Xama xol ñaata la fi yoon. Bima takkat 5000. 78 418 0594. 77 369 0445. Bima takk 5000. Xolen bima takkat ma chérie 5000. La ilaha illallah. Ñangum commerce bind ma day leer. Ñangum commerce bind mi day leer. Ay way xalé ñangum commerce bind ma day leer. Way xolal len ma bima tak. Dundé. Mo fo né li ni jeex légui. Ñangum commerce bind ma day leer. Ñangum commerce bind ma day leer. Comment t'appelles-tu indi min ma day leer ay way ñangum commerce min mi day leer xol len bima takkat 5000 ami jaay giso ben talib ay way min ñangum commerce ay way ñangum commerce min mi day leer ay way ñangum commerce min ma day leer ami jaay ben talib giso ay way ñangum commerce min mi day leer ay way ñanguma commerce min ma day leer o na lay leer noy waxati na lay leer o na lay leer noy waxati na lay eh damay direct de sen ciow li bari na ñangum commerce min ma day leer xol len bima tak eh xol len bo takke ay ver ni ngay tubabe si si non non c'est que c'est à dire non ngay la ñangum commerce bin ma day leer bima tak jouni xol len jouni lepp lepp jouni ñangum commerce min ma day leer ñangum commerce min ma day leer bi nga tak legui wa mom la bi mo jentel wa bi mo ñangum commerce bin ma day leer ñangum commerce bin ma day leer ay way ñangum commerce min ma day leer way kuma wommi ñangum commerce min mi day leer ko len mo tan kay ver ni ngeen baabe ben ben tali fu do mo xola fo mané ko ñangum commerce min mi day leer mané ko xalé ñangum commerce min mi day leer xolal lima tak ma jaay lako jubni ñangum commerce min mi day leer anam bo wala ñangum commerce min mi day leer xolal lima tak ma jaay lako jubni ñangum commerce min mi day leer ñangum commerce min mi day leer xolal lima tak ni da len mu jeex ñaan ci bitt bi day leer xolal lima tak ñangum commerce min mi ñangum commerce min mi day leer ay way ñangum commerce min mi day leer ñangum commerce yaa commande bi ma mes amours ci ñu ngeen nek j'espère que ne yeen ñepp ci jamm gis ngeen jaaro yi mak Thank you.
ko may jamu ci lu ngeen nek j'espère que ni yeen ñeppal ci jamu gis ngeen jaaro yi ma tax jamu ci lu ngeen nek j'espère que ni yeen ñeppal ci ñangum ko mess minu ma day leer xalay ñangum ko ñaata ci res 1 2 3 ma solaat benen 3 ma solaat benen 3 ma solaat benen ñangum commerce bindu ma day leer ñangum commerce bindu ma day leer bima sol 5000 waaw xalay ñangum commerce bindu ma day leer waaw waaw na sama xarit baangi non mariama mariama ngi nonu ngo gor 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 koku nonu seri koku nonu seri pabi ñangum commerce minni ma day leer 5000 nga rek neena day yone li ñow dess ñangum commerce minni ma day leer ñangum commerce minni ma day leer chéri ñangum commerce minni ma day leer bo ca bañé daanu xolali ma tak 5000 ma chéri yakuma marché dé ma chéri man yakuma marché ma chéri man yakuma marché rew me du couré rew mi ma chéri mo du couré ñangum commerce minni ma day leer ñangum commerce minni ma day leer mané ko ñangum commerce minni ma day leer ñaara ma def sama jall ci benen non non ñett la allo yaara ko ko ma di man ma te ko da la jom kay bu jom ñangum commerce minni ma day leer lima tak ni 5000 xol len ko liye bi mo am ful xale ma wan ko bama len xana ma wan len ko bima ko video wowe fum ko res bindi bi day leer xolal lima tak xolal ma jaay la ko jumni ñaan mo ko res bindi bi day leer ñaangum ko res ma seri ñaangum commerce bindi ma day leer Jangan lupa,